abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine ñaar fukki fan ak benn ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtte yi. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbëggalum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adabil qabr. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adabil qabr. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne yonent bi gëm na lañu wàccee ca moom la bawoo ca yàlla. jullit ña ñoom ñépp gëm nañu yàlla ak i malaakaam ak i téereem ak i yonenteem te ñu ne du ñu teqale kenn ci ay yonenteem. wax itam ne dégg nañu topp nañu sa njéggal lañu yaakaar di ko sàkku, yow yaay delluwaay bi. suratul baqara aaya ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom. amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekk na ci sama xeet aw nit ñoo xam ne dees na leen jox kem yoolub ñi leen jiitu woon ndax dañuy bañ lu bon. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min ummati qawman yu'tawna misla ujuri awwalihim yunkiruuna al-munkar. rawaahu Ahmad. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h34, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.